mbokk yi nañu góorgóorlu jàng xam suñu diine ba pare góorgóorlu jëfe mooy lu ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam ndax mbokk yi ñu bañ a wadd mooy ci bàkkaar yi mooy lu ñu wax naan kabairu dunub mooy bàkkaar yu mag yi waaye ma ciy tàmbali bu ci njëkk moom mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi moom mooy al ishraaku billah wala ashirku billah moom muy bokkaale. ñu bari nag dinañ dégg ñuy wax kàddu yi waaye cey bu ñu xamoon li ci nekk. bokkaale mooy kàddu gi bokk mooy li yàlla moom rek nga jox ko keneen wala nga boole yàlla ak keneen ci ñetti mbir yi nga xam dañ cee war a wéetal yàlla rek muy tawxidul rububiya tawxidul uluhiya tawxidul asma wa sifaat tawxidul rububiya moom mooy l'unicité de la seigneurie mooy que ni lépp loo xam ne yàlla rek la jagool moom rek moo koy def mooy joxe dund moom mooy rey moom mooy xéewale moom mooy wërsëgale moom mooy lépp loo xam ne jëfu yàlla la afaaluhu subhanahu wa taala mooy action yàlla yi moom rek nga bokkaale ko ak keneen loolu mooy bu ci njëkk loolu bokkaale la mooy nga ne keneen dina rey keneen moom mooy wërsëg keneen dina ainsi de suite. ñaar mooy tawxidul uluhiya mooy wéetal yàlla ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci jaamu yàlla yu ñu war a def ñun fekk dañ ko war a def te yàlla rek a tax moom la ñuy wax naan l'unicité de l'adoration mooy comme sa julli sa koor sa aj loolu nga xam ne jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla rek lañ ko war a defal nga def ko mais jox ko keneen moo tax ngay julli keneen ngay wooral ainsi de suite yaa ngi bokkaal yàlla mooy ci li nga xam moom mooy tawxid al uluhiya. ñetteel tax mooy tawxidul asma wa sifaat mooy l'unicité des noms et des attributs d'Allah mooy ci turam yu sell yi ak melokaanam yu sell nga xam moom rek la jagool nga daal di jël tur yooyu jox ko keneen subhanallah. donc nañu moytu bokkaale loolu nag mooy foog ñu jàng suñu diine même bu dee dañuy foraatu ndànk-ndànk waaye na nga ko jàng ni ñuy xëree suñu mbirum àdduna di daw guddeeg bëccëg ndax lan mooy que ni bëgg a tekki bañ a torox waaye torox fële moo gën a metti mbokk yi ku sàggan ba dee ci bokkaale subhanallah. neel benn mooy que ni gis nga depuis ñaataat yaa ngi jaamu yàlla jàppal depuis ñu compter li nga doon jaamu yàlla ñu ne par exemple 100 ans yaa ngi jaamu yàlla téeméeri at yoo xam ne da nga cee julli da nga cee woor da nga cee aj da nga cee def ay azkar da nga cee jaamu yàlla bu dee dangaa dee ak bokkaale subhanallah muy bàkkaar bu gën a rëy boo xam ne yàlla du ko baale ku deewaale ak moom. benn mooy jàppal ni yàlla du baal ku dee ak bokkaale subhanallah kon nañ ko xam jàng ko jàng tawxid aqida as-saxiha as-salima ku dee ak bokkaale mooy que ni subhanallah yàlla du la baal neel benn. ñaar mooy loo jaamu yàlla lépp depuis ba nga commencé jaamu yàlla lépp day nekk perte maanaam perte nga ko du am benn njariñ yawmal xiyaama yàlla soxlawu ko subhanallah. ñaar ñett jàppal ni soo dee ak bokkaale sàggan ba jànguloo sa diine ba ñu nax la nga nekk ci ay folklore nekk ci ay caaxaan ñu nax la subhanallah ba nga dee ci bokkaale. ñett jàppal ni gis nga boo dee mbugal bi day continuer sa biir bàmmeel ba bés pénc ñu dekki la direct safara. ñett dama la koy résumer. ñeent jàppal ni yàlla da lay mere ba faw yàlla da lay rëbb ba faw subhanallah. ñeent yàlla da lay mere rëbb la ba faw subhanallah yaa ngi ci biir safara. juróom jàppal ni boo duggee safara doo fa génn abadan fa ngay sax ba faw subhanallah subhanallah subhanallah. t'imagine safara benn seconde mënuñu ko sax tenir t'imagine nga nekk safara nar fa sax abadan daiman ndax lan mooy bàkkaar bokkaale mooy bàkkaar boo xam ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bih yàlla du jéggal koy bokkaale subhanallah. mooy bàkkaar boo xamante ni soo deeg moom innahu borom santaala di wax ca suratul maida mu ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu bnu maryam wa qaala almasihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna ku bokkaali yàlla araamal na ci yow aljanna wa mawaahu naar te dëkkuwaay mooy safarante fa ngay sax ba faw. kon mbokk yi nañu góorgóorlu ñun ñépp ñu jàng suñu diine loo jàng loo am ci xam-xam loo am ci diine loo am ci jaamu yàlla bu dee rax nga ci bokkaale deewaale bokkaale mooy lépp perte nga ko. laa ilaha illallah.
kon demal nga jàngi sa diine, demal nga laaj, demal nga inscrire nga jàng sa diine ndax bañ a dem safara, ndax bañ a am mooy mergu yàlla, rëbbug yàlla ci yow ba faw, ndax bañ a am mbugalu bàmmeel ak bu njub mbugal yowmal qiyaama. ku dee ak bokkaale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ko gis yowmal qiyaama. yàlla nañ ci yàlla musal. laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. demal nga jàngi sa diine, bul sàggan sa àdduna bàyyiwuloo ko kenn. sa diine nag lii nag mbirum aljanna la ak safara. yal na yàlla yërëm ñu musal ñu safara dugal ñu aljanna amin ya rab.